أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokk internet yi nuyu nañ leen fan leen daan nuyoo dellusiwaat ci émission yi nga xamante ni émission leeral la waaye émission pajtal la ak tegtal tey nag ci émission bi mu ci dalal su fekkoon ci beneen fan la dañ naan ndaanaan ci biir ndaanaan yi pour ne pas dire sëriñ ci biir sëriñ si waaye ku xam-xamam rafet lool di nit ku yàlla baaxee di koo xamante ni aafisul quraan la di koo xamante ni foo ko fekk muy dem bu laajte ci lu jëm ci askan wi rek lay dox di dimbali ay doomu aadama di faj it ci kàttanu yàlla ak sunu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy kan bu ko defee tungu ne du teew nuy nataal duma wax turam ndax mi ngi toog yéen a ngi koy gis ak man dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi nekk ci àdduna bi yépp bu nuyoowee dana leen waxaale mooy kan. alhamdulillah allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah alhamdu mutlaqan li zati albari ثم السلام على المختار بصر الوجود مركز الأسرار سر السؤون مجمع الأنوار والصلاة والسلام نهوتها ما كفاني ظالم وصل القواني واحتز الذكر الأقاني وبعد السلام الله عليكم جميعا غناو سانت يالا نيغي جولي ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di salmal ci moom di nuyu mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi di leen ndokkeel yéen waa Oxy ak Direct Bally alaakulli yàlla ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy xoolaan ci internet bi ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi lay jox suñu loxoy xol alaakulli yàlla. mbokk yi comme ni mu ko waxee Oxy7.net ak Direct Bally tey noo fi ñëw. kon ginnaaw bi ñu la nuyoo sant la dara dalal la nu fas yéene nag waxtaan laaj bu njëkk bi nag nu koy jagleel wàllu laaj. wàllu seet. ndax gis nañ ni ci jamono yii nu toll seet gi dafa toq si bënn sañ ba réer maanaam ñëpp léegi ay seetkat la xamoo gaay xàmmeetunu bu nu bomb ak bu nu boxam bu ko defee gaay yi dil la ñuy teg maanaam ay dóorkat la nu dañuy dóor rek yow da ngay seet ndax yow da ngay seet ci wàll wi nga nekkee yow. waaw alhamdulilah beneen yoon gannaaw sant yàlla di la ndokkeel ala kulli haalin ci laaj bi nga xam ne laaj bu rafet la yàlla dafa dogal seet dafa bëri façon am na jaami yàlla yoo xam ne ci suuf la ñuy seetee am na jaami yàlla yoo xamante ni ci xam-xamu ramlu la ñuy seetee muy xam-xam boo xam ne yàlla da ko wàccee ci yonentu yàlla Idris nga xam ne ala kulli haalin mu nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu tegul la ci lislaam am na ñoo xam ne ci pettaaw la ñuy seetee kon su ma la tënkalee ci gàttal jaami yàlla yi wala seetkat yi lu ñuy seetee bëri na mais tamit da ngay gis ne gars yi léegi ñu ci bëree seetatuñ parce que ñu bëri tey soo xoolee ci xelu nit ñi rek la ñuy dox ay jigéen ju gàtt ji jigéen ju njool ji yaa ngi dégg da ngay faral comme ça ay wax yoo xam ne waa kay ay wax yoo xam ne teguwul fenn lu dul ci xel mu sell mais xam-xamu seet lu am la mais man nag yàlla dafa dogal man seetuma ci ramlu seetuma ci suuf seetuma ci ndox seetuma ci kurus seetuma ci pettaaw man dafa yàlla dafa dogal ci loxo laay seetee ak fu nit mën a nekk ci àdduna bi fotol sa loxo ndeyjoor rek yónnee wallaay dinaa la ci wax lu war a ñëw dinaa la ci wax ci jamono boobu noonu ci lan ngay dund dinaa la ci wax ci li nga xam ne moom moo weesu te lu may wax nii xam-xam la boo xam ne yàlla moom ma ko jagleel wa anal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa pourquoi loolu am na nag su ma ko waxee am na ñoo xam ne mën nañoo xalaat ne xam-xamu ki nangam la nangam mais xam-xam la boo xam ne yàlla moom ma ko jagleel gis nga loxo nit ki lépp mu ngi ci nit ki gis nga kii bii ngay gis rëdd bii ngay gis
am na lu muy wax ci nit. lan lay wax ci nit mooy li nga xamante ni moo war a ñëw. mooy li nga xam ne lépp war naa ñëw ci moom. rëdd bii nii ngay gis am na lu muy wax ci nit lan lay wax ci nit mooy ci li nga xam ne moom la toll. kon maa ngi ciy waxaale sax képp ku may xoolal bu ma kenn gis di bu ma kenn woo wala ngay expliquer naan naa yow woo ma rek ne ma xoolal ma nga xool bu ma expliquer dara. maanaam photo yow photo sa loxo ndeyjoor rek ne ma waa kay ne ma xoolal ma. rëdd bii lu muy wax ci nit ki mooy li nga xam ne war naa ñëw ci moom. su nekkee lu baax loxo bi su ma ko defoon nii. wala ñu xool si. yaa ngi dégg. rëdd bii lan lay wax mooy lépp loo xam ne war naa ñëw ci yow moo xam safaan la wala yiw la wala loo war a jot. rëdd bii lan lay wax mooy rëdd bi ci digg bi lan lay wax mooy ci jamono boobu ci yenn situation moom ngay dund. rëdd bii lan lay wax mooy nit ki ci li nga xamante ni moom moo wees. kon ala kulli haal su ma la tënkalee ci gàttal rek su nekkee ne da ngaa sori. foroot sa loxo ndeyjoor yónnee ma wax la ci li nga xam ne moo war a ñëw ci li nga xamante ni ci nga toll ci li nga xamante ni moo wees. su nekkee ne da ngaa jege soo ñëwee rek tàllal sa loxo incha allahu taala dinañ la ci wax li nga xam ne moom la ñu yàlla wan ala kulli haal. voilà mbokk yi dégg ngeen sëñ Alioune Ngom mu nekk afisul xuraan bu kenn dul laam-laamee. xam naa ni bu di nga ñëwaat suñu paree dana xool ñetti rëdd yi nekk si suñu loxo yi ma ak yow ma fàttali internet yi rek nii tey bu ngeen nu mënee seetaan ba mu rafet ba mu yànj lool kàddu yu leer lañ macha allah c'est parce que dafa am caméraman bu xarañ bu mën ni muy def bu nekk ci ginnaaw ñu koy wax di ja am sëñ Aliou ginnaaw seet est-ce que jafe na parce que dégg naa léegi nga ni nit ñi seetatuñu effectivement seetatuñu parce que léegi nit ñi ci xelu nit ñi rek la ñuy dox. waaw seet xam-xam la rek boo xam ne yàlla moo koy xamal jaamam tey lu yomb la mais lu jafe la lu yomb la mais lu jafe la man comme nu ma la ko waxee yàlla dafa dogal man ci loxo laay seet mais bëri na xeetu seet yoo xam ne yàlla dogal na jàng naa ko mais bi nga xamante ni dama cee toog moom mooy seetu loxo bii ma lay wax. kon seet su nekkee ci lislaam xam-xam booy jàng waaw su nekkee ci waaw xam-xam la boo xamante ni man su ma yeboo ne la sax si gént lañ ma ko xamalee. moo tax ma man cee yaatal waa kay ma man cee def comme lu ma ci bëgg a def. su ma la waxee ci lislaam listixaar la wax mais listixaar ba tey baatu arab la rek boo xam ne soo ko tekkee ci olof li muy tekki moom mooy seet. yaa ngi dégg kon xam-xam la boo xam ne ku ko jàng xam ko mais am na loo xam ne nag wa anal fadla bi yadillaahi yuutii man yashaa ngeneel la goo xam ne yàlla moo koy jox ku ko soob te loolu man yàlla defal na ma ko. sëriñ si dañ naan soo demee ci diw moo mën lii soo demee ci diw moo mën lii mais tey jii kon mën nañu wax ni ku dem seeti sëñ Alioune Ngom seet loxo bi nga xamante ni sa loxo ndeyjoor la lay seete loolu moom yi fi boppam la moo ko moom. loolu ak yeneen sax. parce que loolu moo gën a tuuti ci li nga xam ne moom la yàlla di may jaabam yàlla alquran daf ne in min shay'in illaa indanaa xazaa'inu wa maa nunazzilu illaa bi qadarin ma'luumin ñun yàlla mboolem lépp lu ngeen gis rek am nañ ci ay magasin waaye lépp duñ ko wàccee lu du ci dig lu du ci bërëb boo xamante ni natt nañ ko ba xam yaa ngi dégg loolu nag lu muy tegtale mooy yàlla lu mu yor yëpp pour jaami yàlla yi la ala kulli haal comme yàlla lu mu yor yëpp pour jaami yàlla yi la kon seet bokk na ci jagle yi nga xam ne moom la ñu yàlla defal mais am na yeneen yoo xam ne yàlla def na xam-xam la yoo xam ne téye nañ ko suñu loxo. alxuraan moo ñu jàngal ne maa faratnaa fi kitaab min shay'in yàlla nee na téere bi bàyyiwuma ci dara comme téere bi bàyyiwu ci dara nag kon lépp loo xam ne moom nga gis yaa ngi dégg moo xam ci zaahir moo xam ci baatin moo xam lépp loo xam ne am na tur rek te nekk ci àdduna bii moo xam mbooleem xeetu soxla yi yaa ngi dégg ñëw na ci alxuraan dafay des nag ci ki nga xam ne moo toog pare pour faj wala pare pour ñaan yàlla mu xam ko wala mu réere ko. xam-xam alxuraan bi ak xam-xam bu ñuul. yow ci lan ngay liggéey ci alxuraan rek ngay liggéey wala dafa am leneen lu ci rax. waaw xam nga alxuraan dañuy faral di wax ne xam-xam bu ñuul mais pour man lu ñu tuddee xam-xam bu ñuul sax du xam-xam bu ñuul. parce que alxuraan dafa nekk loo xam ne dañ ko composé ci ñaar. moom mooy. ban ak ban. moom mooy yàlla dafa wax ci ñaari facette. moom mooy ban ak ban mooy yàlla dafa wax ñu dégg wax ji mooy lan mooy alxuraan. minal jinni baqara ba minal jinnati wa naas. loolu mooy waxu yàlla tamit mu jëfaat ñu gis lan mooy jëf ji moom mooy garab yi nga xam ne moom la samp kon yàlla ci ñaari tànk la doxee
ci ñaari tànk la def benn bi mooy wax dafa wax ñu dégg yaa ngi dégg dafa jëf ñu gis wax ñu dégg moom mooy alquran wax na ci ne fàttewu ci dara jëf ji nag moom mooy lan moom mooy garab yi garabu kaasiya garabu daqaar garabu dimbu garab yooyu yëpp ay garab la yoo xam ne yàlla moom moo ko def yaa ngi dégg léegi nag garab yooyu ala kulli haalin benn bu ci nekk am na aaya yu mu àndal ci alquran léegi nag wax ak jëf ki nga xam ne moom moo ko boole kon du bokk ki nga xam kon alquran buñ ne alquran comme ça kese ay alquran boo gis rek am na benn sunguf bu muy àndal wala am na benn ren bu muy àndal wala am na benn xas bu muy àndal léegi nag ñenn ñi nga xam ne xamuñ ren yooyu wala xas yooyu moom la ñuy tuddee xam-xam mu ñuul te loolu amul kon alquran pour nit ki faj ci pour nit ki mën cee faj pour nit ki mën cee ñaan yàlla mu nangu il faut mu xam garab ba pare yaa ngi dégg ba pare xam alquran su ko defee mu taxawee ñaari tànk yooyu nga xam ne su si ñaanee yàlla nangu su si fajee tamit mu wér ñaari tànk yi ngay taxawee kantaan nag xam-xam mu ñuul moom mooy beneen xam-xam bi nga xamante ni comme ça moom mooy leneen comme loo xamante ni comme tey loo xam ne ajuwut ci garab ajuwut ci alquran comme ci waa kay ci ay fétiche lay doon loolu la ñuy tuddee xam-xam mu ñuul mais tey nag ñu bëri ci Sénégalais yi lii ma la wax comme ça ay garab ak ay moom la ñuy tuddee xam-xam mu ñuul te loolu du loolu dégg ngeen li mu leeral di Serigne Aline Ngom nekk afisul xuraan di faj tey ñu dalal ko ci suñu émission bu mag bii nga xamante ni paj la tudd ak tegtal nu ko ci dalal oxy7.net ak direct banlieue mu mel ni wax nga lu am solo kon su ma la déggee yow mooy ginnaaw alxuraan gi di ngay faj ci reen ak sunguf waaw reen ak sunguf dañ koy faral di utiliser ñoom ñaar ñoo ànd comme ça 9 la ak 7 ak 8 7 ak 8 waaw 6 la ak 7 boo si juutal mu jox la su morom il faut waaw loolu ma la wax rek il faut nga boole ñaari tànk yi pour mën a dox mais benn tànk mën a dox maanaam ñoom ñaar kenn mënu leen def leen waaw ànd naan wala ànd tuuri wax kay 6 ak 9 la rek boo juutal rek mu jox la su morom alors kon am foog naa ni loolu leer na bu ko defee dañuy jóge ci pàcc boobu xuus yi jëmale ci waxtaan wi ndax am na lu naan laslaar laslaar nag nekk xeetu xam-xam boo xamante ni nit ñi sama classe gi dañ ñëpp ñu si bëri dañuy dégg rek ñu koy wax laslaar sëñ Aline moom tey duñu mën toog ak yow te duñu la laaj lan mooy laslaar alhamdulilah maa ngi sant yàlla bu baax ci question boobu noonu parce que lasraar dafa nekk xam-xam boo xam ne xam-xam la bu ñuy xam yaa ngi dégg xam-xam la boo xam ne dañ koy xam-xam la boo xam ne dañ koy jàng pour xam ko léeg-léeg nga dégg nit ne man de damaa donn ak sëriñ comme ça déedéet loolu amul sëriñ kenn du ko donn sëriñ lu ñuy comme ça xam-xam la boo xam ne dañ koy jàng loolu nag su ma ko waxee waxin la moom mooy exemple waa kay moom mooy exemple sa baay yoroon clinique fii di faj sa baay de ñu xëcc la ñëw teg la est-ce que lu sa baay mënoon mën nga ko est-ce que xam-xam bu nekkoon ci sa baay mu ngi ci yow déedéet mais kon il faut jaamu yàlla bi mu jàng comme ça xam-xam bi nekk ci moom ba pare ñu jàngal ko yaa ngi dégg mu doog a nekk fajkat wala mu doog a nekk sëriñ mais su ma tellu ci tomb lan mooy lasraar lasraar ay xam-xam la yoo xam ne moom la ñuy boole tuddee ko lasraar yaa ngi dégg bu ci njëkk mooy ilmul nujum mooy xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax ilmul nujum mooy xam-xam ilmul nujum nag suñ ko waxee mooy xam-xam bi nga xam ne dafa aju ci wàllu biddiw parce que nit ñëpp am na nit ñoo xam ne seen biddiw mu ngi ci ndox am na nit ñoo xamante ni seen biddiw mu ngi ci safara am na nit ñoo xam ne seen biddiw mu ngi ci ngelaw am na nit ñoo xam ne seen biddiw mu ngi ci suuf ñeenti ñi ñoo am léegi nag pour nit ki nekk sëriñ d'abord il faut mu xam-xam bii nii parce que xam-xam bi moom moo lay permettre tey Alpha ñëw ci yow wala Ousmane ñëw ci yow nu mu tudd Ousmane nangam nga wàccee nga comme ça nga jaar ko fa nga koy jaar ci ilmul nujum nga xam ne kii biddiwam ci nangam la nekk léegi nag biddiw ba nga xam ne mu ngi ci nangam lépp loo bëgg ci moom pour def ko da nga koy def soo ko bëggee duma mën nga ko ci duma yaa ngi dégg su nekkee ci pour wàllu nopp yaa ngi dégg comme ça ñaar ñoo xamante ni da nga leen bëgg boole
ci côté boobu noonu ba xam nga biddiw fu mu nekk su boobaa da ngay ñëw facilement rek def lu ngay def parce que xam-xam bi mu ngi ci yow mais ba d'abord tamit il faut que tamit nga am xam-xam bu ñuy wax ilmul adat moom mooy lu ko déggee alifun yaa ngi alifun baawun taawun saawun ba ila aqria comme ça araf bu nekk rek am na chiffre bi nga xam ne moom la téye kon il faut nga am ilmul adat soo amee ilmul adat di nga am ilmul nujum soo amee ilmul nujum di nga am ilmul xawaatim comme ça ba pare il faut tamit nga jàng wàllu xawaatim soo jàngee wàllu xawaatim comme ça xam musalas murabba muqamas yaa ngi dégg ba ila aqira xaatim nga comme ça nga mën a xàmmee xaatim gu damm ak xaatim gu dammuwut xaatim gu baax ak xaatim bu baaxul xaatim moom mooy xam-xam bi nga xamante ni mag ñi moom lañu doon tuddee comme ça jooni léegi-léegi jooni moom mooy léegi-léegi parce que yonent sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax ci benn hadis ne pour nit ki aaya bu nekk lu muy tekk rek loolu lay jëriñ comme soo demee ci Alxuraan da nga fa fekk yàlla ne inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara ba ila aqira yàlla na yonent bi ubbi naa la dinaa la ubbee te tamit dinaa la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj léegi nag comme tey nit ki dafa ñëw ci yow bëgg ubbeeku nga jël aaya boobu noonu bind ko ci lim temps wàccee xawaatim gi su ko defee mu boole ko ak lam koy booleel dafay gaaw pour mu jot li nga xamante ni moom la doon ubbeeku boobu noonu lu mu ci doon wut mu am ko léegi dégg yaa ngi dégg kon il faut que nit ki am wàllu ilmul xawaatim yaa ngi dégg il faut que mu jàng ilmul xawaatim gannaaw ba mu jàngee ilmul xawaatim ba pare il faut que tamit mu jàng xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom mooy ilmul ramlu moo aju ci wàllu seet yaa ngi dégg kon nit ki lasaraar sëriñ bi nga xam ne moo toog pour lasaraar il faut que mu am ilmul adat mu jàng ko xam ko il faut que moo xam ilmul nujum mu jàng ko xam ko parce que ilmul nujum boobu moom moo koy permettre su nit bëggee takk jabar ñëw ci moom mu mën koo xamal ne ko kii biddiwam ci nangam la nekk yow sa biddiw ci nangam la nekk su baaxee mu wax la su baaxul mu wax la ilmul nujum boobu moom moo koy permettre tey nit ki mu ngi ci liggéey sàngam mënta avancé yaa ngi dégg mais ba ci liggéey parce que adat liggéey boo jël rek nit ku nekk am na liggéey boo war a liggéey mu dox am na koo xam ne ministre la war a def pour ay mbiram dox am na koo xamante ni moom exemple tey moom dafa war a dem commerce pour ay mbiram dox am na koo xamante ni moom dafa war a dem ci géej gi pour ay mbiram dox yaa ngi dégg kon yii yëpp dafa am te lii xam-xam bi nga xam ne moom moo koy wane mooy ilmul nujum kon sëriñ bi il faut d'abord pour mu faj aajo il faut mu xam ilmul nujum yaa ngi dégg il faut tamit mu xam ilmul xawaatim il faut mu xam ilmul ramlu léegi nag yii moom la ñuy wax lasaraar il faut nga am maanaam xeetu xam-xam yooyu la ñuy boole pour nga am lasaraar waaw moom ngay boole pour am xam-xamu lasaraar mais yii nii bu ci manqué rek matul jamono jii nu toll nii est-ce que bari na ay afisul Qur'an yu mel ni yow ñu ko xam léegi sax dafa nekk loo xamante ni dafa raar parce que bëri nañ ñoo xam ne dañuy jàng rek comme ça dafa nekk mbir moo xamante ni da ngay xam suñu àll yi parce que man li ma la wax nii xam-xam yi ma la wax man dama koy jàngale man tollootuma fu ma koy mais dama koy jàngal ay sëriñ di leen ci dimbali ñu ciy dem di ci dimbaliwaate ay jaami yàlla yaa ngi dégg mais comme ça lu am ci jamono bi lu ci ëpp moom mooy da ngay kii rek da ngay xëy rek dem ci sëriñ nangam mu jox la secret bu boobu buy métti dem sëriñ nangam mu jox la secret biir buy métti dem sëriñ nangam mu jox la sànga nga dajalee xëy rek ne sëriñ laa fekk ne xam-xam bi demeewul noonu mais dama daan dégg mag ñi daan faral di wax benn wax bu am solo moom mooy xëy rek toog yépp koo xam da nga xëy toog wallaay bis dina ñëw di nga xëy jug te kenn du la ko wax kon lépp lu nit bëgg a def pour nga am ci réussite totale pour nga ci yokk jamono bu nekk il faut nga mu nekk xam-xam boo xam ne da nga koo téye parce que lépp loo xamante ni exemple tey parce que dañuy wax ne naxe mag la jëkk mais jigul ndaw parce que su nekkee mag la balaa muy dajal dee mais ndaw bi nga xam ne dafa toog pour naxe dina dajal bëgg a dee mu tëggu loolu olof da koy faral di wax da koy faral di lépp loolu nag lu ñu ciy jàngate moom mooy ki nga xamante ni moom moo taxaw pour def téer na ko maîtriser ki nga xam ne moom moo taxaw pour def journaliste na ko na téye métier bi ki nga xamante ni moom moo taxaw pour def nappkat na ko maîtriser ki nga xam ne moom moo taxaw pour def businessman na ko maîtriser rawatina ki nga xam ne moom moo taxaw ne dafa bëgg nekk sëriñ xam-xam la boo xam ne fexeel nga téye ko sa loxo boobaa nu la neex nga koy jàllat ba loo ci bëgg def da nga koy def mu nekk seen émission faj ak tegtal
bi nga xamante ni Oxy7.net ak Direct Banlieue ñoo leen koy def ñoo leen koy présenté ci ndimbalu Dija am ci caméra bi cadreur Doudou Mbaye moo leen koy présenté feggoo si tey ji ak suñu invité de marque invité de taille muy El Hadj Aline Ngom nekk koo xamante ni xam-xamam macha allah kenn laam-laabeetu ko di afi suuxraan alors suñu Aline nu yegg si nag ci mbir moo xamante ni xam naa ni tukkal na jamono la bokk xew na ci jamono muy mbirum awra yokk awre dafa nekk loo xamante ni léegi nit ñi bu njëkk ba daan na néew loo ko daan dégg mais léegi dafa bari lool yokk awra est-ce que yow yokk awra da nga koy def su ma yowoon ne la bokk na ci yi mu gën a man loolu nag da waxoon naa fi ne lu ma ciy def ku mu neex sax téyel sa xaalis ba gis résultat parce que bëri na nag ñoo xam ne ñu ngi ci nax jaami yàlla yi mais xam-xam la boo xam ne xam-xam bu am la xam-xam la boo xam ne xam-xam bu nekk la ba gis nga kii bi produit bi ngay gis nii dañ ko liggéey ci wàllu awra ba nga xam ne yokk awra waaw ci wàllu yokk awra comme koo xamante ni te amul dara diw la rek comme ça dañuy wax nit ki li nga xam ne moom la koy defee yaa ngi dégg su comme ça su xëyee diw su ngoonee mu diw moo xam ki nga xam parce que tamit dafa bëri yu koy sabab am na koo xam ne moom yàlla dafa dogal fu mu nekk dafa sedd bu métti dafay delloo awra. waaw loolu dëgg la. yaa ngi dégg am na parce que mbir tamit balaa nga koy faj. il faut nga xam ko ñi dëkkee Suisse. waa kay waaw seen góor ñi généralement. léegi kooku fu mu toll rek awraam dafay dellu. kooku bii diw bii lii nii ngay gis da koy delloo man dama koy liggéey ci lii mais tamit dama koy liggéey ci ñaam bi am na tamit ci yéen bëri na ci ay xeet yoo xam ne dama ko ciy liggéey yaa ngi dégg. mais ki nga xamante ni moom yàlla dafa dogal moom awraam dafay dellu moom sedd bu métti da koy waral yaa ngi dégg. maa ngi woon ci loolu. entraînement tamit bu métti comme entraînement ñi nga xam ne dañu booy yi nga xam ne dañuy entraînement lu bëri yaa ngi dégg ñooñu tamit seen awra yi day faral di dellu lu ci bëri lii da koy génnee. yaa ngi dégg ba ci tamit wàllu àndandoor tamit dafay delloo awra. am ñoo xamante ni soo gisee seen awra ñoom dañuy seetlu ne seen awra dafay dellu rek lu bëree bëri yaa ngi dégg loolu wàllu rab da koy def rab alaakulli ci boobaa tamit soo ko bëggee faj il faut nga am foo ko jaarale pour mën koo faj yaa ngi dégg même tamit ba ci wàllu ngóor ak ba ci koo xam ne moom dafa néew kattan ba tey mën naa jël pot bi koo xamante ni moom dafa seetlu moom dafay gaaw a yëg boppam. yaa ngi dégg wala koo xamante ni moom dafa seetlu ne moom ndoxam dafa oyof. waaw mais daal ci tënk bu gàtt rek ci tënk bu gàtt parce que ku yàlla dogal ñu jotante dinañ la ci leeralal yu bari ci tënk bu gàtt rek moo xam wàllu awra bu dellu wala awra bu tuuti wala koo xam ne dafa néew kattan incha allahu taala suñ ci jokkoo yàlla dina la ci defal tawfeex parce que am nañ ci xam-xam boo xam ne yàlla dafa dogal ñu téye ko. xam-xam boobu boo ko xasee defal nit wala lii nit jël ko di ko utiliser. di ko ci ñaata jour lañ ko mën a faj ci ñaata fan. wala dafay doon app bu yàgg wala yooyu. parce que nit ñi léegi amatuñu benn patience. maanaam kenn mënatul xaar. man dama ciy liggéey ay mbir yu doy waar. dama ciy liggéey am na lu ma ciy liggéey loo xam ne ñetti fan gën see bëri ñetti fan nga gis nga commencé nga gis résultat sax laa lay wax. dama ciy liggéey tamit loo xam ne une semaine dama ciy liggéey tamit loo xam ne 3 semaines ça dépend waaw yii benn bu ci nekk man dama ko ciy liggéey ñetti fan juróom-ñaari fan ba 3 semaines. mooy faj bi. waaw alors beneen bi ci des mooy tële. waaw bii sax awra buy dellu laak awra bu tuuteeg. ak ñi nga xamante dañuy gaaw yëg seen bopp. mais est-ce que ci wàllu tële. ndax gis nañ jamono ji itam góor ñi tële danoo bari lool est-ce que ci wàllu tële di nga koy faj. bi nga xam ne nit ki da koo judduwaale moom mënuma ko. xaw ma foofu moom àgguma fa. bi nga xam ne nit ki moom. tële boo xam ne nit ki dafa judduwaale moom dafa judd rek. sentir ne moom nekkul góor musu ko mat waaw yaa ngi dégg kooku moom man xaw ma dara parce que xulil xaq walaw kaana murdan mais ki nga xam ne moom yàlla dafa dogal moom da koo dab ak ci fànn bu mu mën a doon parce que dafa am yu koy waral am na koo xam ne rab dina ko waral. rab am na ñoo xamante ni dañuy am àndandoor ba nga xam ne day faral di téye seen ngóora. yaa ngi dégg leneen tamit dina ko waral te ñu bëri xamuñ ko da ngay gis koo xam ne
su demee si soxna si day man dara yaa ngi dégg su demee si fële du man dara wala su ko seqee ak soxna si dina man dara du man dara su génnee si mbedd mi man dara dina am jigéen ñoo xam ne dañuy am àndandoor yoo xamante ni yow mi nga xam ne wax kay yow yaa nekk góor soo leen tiimee doo leen mënal dara loolu am na yaa ngi dégg kon sabab loolu bokk na ci sabab bi tamit ba tey wàllu lekk yi nii wàllu lekk yi bokk na ci sabab bi tamit ba tey ñi nga xamante ni dañuy fooye seen bopp comme di fooye sa bopp loolu dina ko waral dina la yóbbee néew kattan waaw di fooye sa bopp lu bëri waaw loolu dina yóbbee néew kattan waaw bokk na ci sabab bi tamit ba tey moom mooy caaxaan gu bëri rek comme ñi nga xamante ni presque seen àdduna yëpp nañ ko fo loolu tamit ñu dul yendal duñu fanaanal kay loolu tamit bokk na ci sabab bi yaa ngi dégg mais tamit ba tey ki nga xam ne moom yàlla dafa dogal dafa am hémorroïde wala dafa am estomac wala dafa am lu ñuy tuddee ndoxu siti yaa ngi dégg wala dafa am lu ñuy tuddee diabète ko kàttanam du mën a fonctionner nu mu waree parce que feebar yooyu tamit dafa nekk feebar waa kay dafay indi tëli ci yow mais yum ci mënta doon rek insha allahu taala su yàlla defee ñu jokkoo dinañ la ci dimbali insha allahu taala foofu la ñuy porox ndoolu laajaale la ndax su fekkee góor dafa am problème mu tële léeg-léeg nga gis jigéen ñu am problème mu tële am doom ndax loolu itam bokk na ci yi ngay faj waaw tey jigéen bi nga xam ne yàlla dafa dogal dafa tële am doom parce que même su dul dara rek suñu delloo ci alquran yaa ngi dégg alquran daf ñu jàngal ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama alaykum midraaran wa yumdikum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaara yàlla nee na su ngeen ma jéggaloo dinaa leen baal seen bakkaar dinaa leen may doom dinaa leen may alal dinaa leen su ngeen dee ñu dugal leen àjjana kon astaghfirullah rek astaghfirullah nekk na mbir moo xamante ni bépp jigéen wala bépp góor goo xam ne sëy nga lu yàgg mënoo am doom wallaahi laa si soo ci saxee balaa yàgg dara yàlla dina la may bant comme mais nag lu ci gën moom mooy mil bi ñu bëri nag waaw mil astaghfirullah bu boobaa su nekkee ne dafay bëri ci yéen mën nañ koo séddoo ku góor ki def juróomi téeméer ku jigéen ki def juróomi téeméer loolu baaxantal la buñ leen parce que waxu yàlla la te yàlla lu mu wax rek waxu yàlla la te yàlla lu mu wax rek lu wér la parce que lu mu yor moom dayowu ko dara lépp pour nit ñi la kon loolu médicament la boo xam ne képp ku ci saxlawul ngay dem ci sëriñ moom nekk ci rek soobee yàlla dina la ci defal tawfeex mais tamit suñu continuer ci istixfaar comme ça ci wàllu côté boobu ba tey am nañ ci ay mbir am naa ci benn sunguf boo xamante ni képp ku ko jël xanaa yàlla dogal amoo ko mais képp ku ko jël su nekkee yow ak sa jëkkër yéen a ngi bokk benn kër insha allahu taala bés ba nga ko jël balaa muy del si di nga jël ëmb insha allahu taala